رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا lenn am na ba am de xamal naa la ñaar doomu imaam nga laal de. yow ko gis da ngaa réere mbir booy bi caaxaan taxul ma topp ko de kon baax su ma soñoon dafay nekk sama soxna tamit yow tamit nag incha allah te loolu la ñuy ñaan. waaw tamit nag te lenn am na ba am de magam la ñuy fekk muy daam waaw loolu dëgg la te daam duxul ci benn tànku caaxaan li ci bàyyi moo ne ci moom suñu eggee nañu wax fulla ak fayda te moom nag xale bu yaru la waaw ñoo dee wax ak moom kàddu yi bu loolu garaawul wax na daam sama xarit la te lu ma bëgg war na ko mën a bëgg moom wax na incha allah. yaa ngi ci loo ne. maa ngi rek. yaa ngi ci jàmm. yaa ngi si jàmm ba. naka koor gi. daam waaw. man daal lii laa la xamee. waaw. waaye sa bàyyi nga ko nduru nag. waaw dañ ne kéwal du tëb doom jëbët. yaa ngi ci wiir bi te ñun yaa ngi gis boo ñu koñoo koñ rek nga ñuy romb ñuy taxawaalu rek. Ibzo xam nga ne yow daam mi nii rek la mën a mel yow tamit ba tax na yow référence lañ la def sunu roy waay nga bu baax a baax a baax dëgg la dëgg la. man nag da ngeen sama nit billaay da ngeen sama nit ñu baax ngeen kii na ngay gis nag maa ngi moom dañoo yàgg lool. te muy sama xarit nag lool. tey ko di tàng na ni ma sonnee laa ilaha illallah xiif naa mar naa sonn naa trop waay wey kon tey moom dafa tàng moom tàng na trop léegi Jaay waaw ay toog ay toog waaw ya fo ne ko man maa dama nelawaat nelawaat waaw boo def waaw yow xanaa dem si guddi nelawoo dem su guddi nelaw ma dara sëñ bi kat dem su guddi mu tëddee fee ay waaw dafa nekkoon naan pour foofu taw fu nekk kii nag mujj sax dama mujj son daal jël place sax di ko baare waaw yow réewoo yow sëñ bi moo nga xam wax loolu yow waaw sëñ bi kay moom bu defee lu jaaduwul kay bu dee daa doxal kay duñ ko sëñ bi sa sëriñ ni jaay sa sëriñ papa la de waaye man nekk sama sëriñ ndeysaan ba tax na démb ñëw naa seen kër waaw waaw sama papa wax na ma ko. waaw wax na ma ko. tànk yi ma fa ñëwoon nag waaw waaw dëgg la. nekkul leen loo xam si ne ay caaxaan la dëgg la. ba tax na su ma sañoon daal moom ñu defal ma li ma bëgg waaw ma ne woon naa la ko wax nag comme yow sama xarit nga yow it yaay magam lépp benn la kon li baax mooy nga xam ko bu baax a baax li ngay wax nag dëgg la lool farta bu jotee jëm kon nag donc tànki farta moo la fa indi woon léegi nag boo ñëwee ba kër ga boo ñëwee ba toog nga toog sama papa toog ma toog ndaw si toog boo ko bëggee danañ la ko may si farata incha allah. incha allah. dëgg la ah man de lii de xamoon naa ko macha allah ndaxte waajuram wi ni mu la teeroo kon kii bu la teeroo nii jaanam wàcc na ndaxte ñoom ñëpp dañoo baax ba ci rakkam bii koñ bii nii xale yi jigéen yi fi maasee yëpp moo ci gën a yiw gën a baax foo ko romb da lay jox wàccuwaayam ba mat sëkk te lépp ci baaxam la ak yar bi ngeen ko yar ma lay wax naan daal yàlla na ci yàlla def jàmm. amiin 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 yàlla dolli xéewal yi. amiin ñu ñëw jël si ko incha allahu rabbi. amiin incha allah. di leen wax ne nag yow Bibo. man nag Mia taay dama ko namm lool te dama ko war dem seedi. ba xam nga ne dama la gunge. lu tax doo ma gunge. damaa sonn koor gi tey dafa tàng. yow war ngaa wax loolu yow léegi def baal ba ndogu pare ñu dem fa. déedéet loolu day yàgg ndax dama ko nam. baal ba pare déedéet bàyyi ñu dem léegi ndax dama ko nam. ndaxte koor gi dama ko war a gis.
bàyyi leen ba ndog ba pare rek koor gi tàng na de baax na amul problème daam léegi nañ dem bàyyi ñu dem baax na incha allah dinañ gën a waxtaan ndax yow ma wax dëgg yàlla lii moom bettu ñu woon ci yow waaw ñoo ngi jàll mën a ngeen a yenn nag ah baax na jërëjëf waay indi leen baax na ñoo ngi dem nuyul ma paa bi waaw baax dina ko dégg bi moom man xamoon naa ne nii nga réyee wërsëg leen laa lay xamal bu ma cat ah te fee ñu dem nag buñ fa yàgg de parce que dañu nekk dama ko namm nag te paa bi nag dama ko war a gisante ak moom ndaxte bu léegi gisagu ko papaam te mosuma dugg seen kër xanaa nii baax na bu ma eggee yiwlu ndax paa bi man maa jox confiance fi mu ne nii moom macha allah kon baax na nañ dem waa lu sama sëriñ kay moom nekk sama sëriñ donc mujj gi xoolal nit bu ubbalee di def noo xamante ne damaa mujj sax génne moo tax nelawuma yow ku réew nga kenn yoru la sëñ bi doon doxal yow doon doxal ni yow nga sëñ bi doon doxal dégg naa leen sama sëñ bi ngeen di waxal lan lañ fi wax jigéen jigéen yaa jigéen dama koo xam lépp ak yow su bokkul ma la jigéen jigéen jékki-jékki daanu jékki-jékki daanu jékki-jékki daanu lay def jékki-jékki lay laaj pour la pour la waaw maa gën a bëgg jigéen foofu da ngay rey. Meleen ma fa. bari waay li yëpp yow la li yëpp yow la aywa alhamdulilah ay la yow kii nii lay daanoo yow kii nii lay buy daan jigéen lay laaj dafa amee rab. daa ami rab kay jékki-jékki naan jigéen dafa mu lu xew jinne ma ko sal muy ñëw moo waaw man de dinaa sax ay wees waay sama tension bi sax yéeg na kii na ngeen ko wax moom daan. waxuñu ko dara waxuñu ko dara kon dañoo toog di waxtaan man ak sama yaay rek mu daal jóg rek commencé daan rob ñu waxuñu dara waaw danoon wax démb si wàllu démb rek man noonu wax baax na man maa ngi ci biir. waaw yàlla ci biir. Ngor. yàlla ci biir. waay lay la yow lépp ak yow yaa fi nekk naa man lépp yow lépp ak yow la yaa fi nekkoon naa si système yi nu ko doon defee pare naa ay waay man ay dama man sax dama am wóor maa ngi si biir sax ala xam dem bu yow ne maa ngi dox rek رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة